الله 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 ويسلام عليكم دكونا وانا نيجورو ايه السلام عليكم السلام عليكم مدام سيك وا مدام سيك موي نييو سي وانا تاي موم داما اوفري توك مباخالو جن بو توي خيب راتي مو ديلو نيك سما خيب ما خالاي منينا كو توغ مدام سيك دي نويو دي فينيالات مبكتيم سي يين فانسي ما شاء الله بغوكو safoko faale ko diko wo diko set ñepp nak bayiwuma kenn muy wa senegal ay france ñepp wa pour ma togg nak sama mbaxalu jeun bu toy amna sama soupame sama carotte ñambi kanya ak sama kani bu dij ak sama lemon dom li nak crevette la dama ko bëgg soorale ak yoxos bu toy li ni tomate ñamb la ñaari façon tomate la dama jënd ki xam nga damay ubi rek xol luma am ci ki bi mais bima ubé ki bi kani bi la am tomate bi ak tomate bu dagaté ma bolé ko ma sha Allah li samay jeun la jeun bi tilapia la geejji yeta toufa buma dagaté li ay ciof la gis nga dama dem ci chinois bi di jeun bi mu né tel jeun bi dag sama geen gi dama bëggona daanu waye comme ben geena fa dess ma japp ci yalla rek jël ko gis nga mu japp sama gën gi dagatel mako ni ñetti parti xam nga ivarien ni lañuy def jëm xamna sama ñuulay rek mu tek ma ivarien waye dal nako li sama roof la roof bima deub pour roofé jëni li ni ki la kani bi kani chocolé jalapeño bu ndaw bi ak soble mom la deub waaw am nañ fi suñu dakar pendex ak dakar ki li ni suñu bëggeji la moy bëggeji ñu toggu ba paré so paré da ngay tangal def bi ni sul bi la ma sha Allah mo nekk ni après buñ koy def ci cinni di lañu gar fim nekk ni suma paré damay daati ubbi gis nga affaire yi mom dafa protéger wu ba nga xamné bo ngi ko bu nga génné ko sax da ngay li li moy sama nokkas bi légui sama neta tudi la ci def ma sha Allah gis nga mom lay def pour sama ki bi pour sama nokkas bi légi li ci dess mom ci lay def soul bëggej bi mom ak nokkas bi amna yépp ba paré li ni ma sha Allah do doli dal da ngay def ci foyal arminion rek boy tangal ko bi ni moy bëggej bi gis nga bëggej bi dama ci togon kéro dañ ko russi ba paré waaw ki bi la bëggeju sénégal bi xobi mom lay jënd fi ci ben nar bu nekk fi moma kay jaay kess gi mom lay jënd russi ko def ci li ci dem yépp yépp ma sha Allah té dafa neex suñu paré def ko ak suñu lingom bi mixé ko bamu bax def ko yépp mën nga ko denc ni tout 2 mois du yaq du def dara ma sha Allah na dañ ko russi def ci liñ ci def yépp bëgge je nek ni moy yi ñi jaay am nañ ay roof ak yoy yépp nonu pour ay yap ak yépp ma sha Allah suñu konor mo nek ni ak suñu konor likit ak suñu ciép waaw ki bi nek ni bisab bu wéx bi waaw mu bëgge def mbaxal mu dangereux waaw dati bur may mu mbaxal bakal mo dangereux la bëgg def ni damay daati jël sama lire xam nga ki mom persi la persi ngay jël ak sa laaj kaani xéñ mom ngay rofé gis nga ma sha Allah ya sama teul dem bo fele jëndé ko sinwa bi gis ma rek tek ma ñat daati jël sama jël ne ko teul dagaté touti madame mané wa li nak nan mo ci pexé tali ne ma xana jël ko ndax ben bi fi dess comme ben bi fi dess nak jël ko far fosu la ma sha Allah baxalu jeun bu am diwtir bu demout toy xep ma jël sama yu bax soorale ep na wessak la ko nono toko waye xalé yi bëggu ñu wessak né nañ toy lañu bëgg jaaru salé bi xam nga mom mom kër gi da fay am ba comme mom risqué na bopam bañ tuddé ko fi salé base comme salé base mom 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 tour bi lég lég rek da fay exité ñuy doxal mom sama ciat mu jigen mi ëpp na mi ngi ni xaar ma lay def ba légui nak xam nga comme def na sama roche ba paré ma sha Allah tay da may daat jëm sama tamaté ma nga tek sama ndox fele ca garage bu muy bax xam nga nak mbaxalu jeun bi mom ken munu ko tek ci keur gi
boko fi tege toj koñ bi na toj koñ bi rek way duma toj keur gi legi sali tek na ndox bi ba pare ñuy daal def rek sorti samay affaire inshallah ma xalu jeun bu ñu mu tek sama diwtir def sama bëgëj pare soorale samay keur bi tek sama yoxos gis nga ma sha Allah tek na sama ciin damay def sama xorom sama defal na ti jël tamaté doom bi def ci pour mbaxal ni ma sha Allah sama defé sama tamaté ba paré da ti def sama soupamé xam nga mbaxal jeun mom ci garage rek la xaj def sama ñam bi da ti def sama carotte defal mbaxal jeun mu ni mout li sama bisab bu wex be la pass na ko bam set gis nga nokh mi ni pass na ko ma sha Allah bam set wetch gis nga nokh mi nokh me nek ni pass na ko bam set sam da ngay bëgg video bi gatt da sama ay doomi kani sani ko ni ina xara tuti sama ciin bax su baxé tuti nak ma daati jël jeen yi digël ko ci nonu sama gejje sama yett ci ci kun tan ko yoro ci ko te par suñu jël dama dina la mom liko jaaxal man duma lak manako man rek kay lak dama ka tam rek manama cioro day seppi ci cindi man li lima jaaxal du lak manako bi lay koy lak man lay dimbal ani ñu ci bëkk ko sama jëf def lu bare bare ëpp na di ké di wax man yegg bu nopp sama jëkkeur ëpp na manam sé manako ndaysan sama ciin de xam nga lu may fatali gis nga ni mu naan bukk bukk ndaysan sama wuju pétal ko bima nekk ko woon ci ara yal na ay xam seen yal na ko yalla téeru ci àddina fi ndawsi xam nga ñaari xale yuy séyee may xuloo moo nan ko yow e xam nga luma dimbalé man limay togg xajul ci yow man sumay togg xalé yi sama kin li ci lañuy sabarlo ndax da nan mukk mu mer ñu togg une semaine muy togg ne ma kan ko ndax sama kin li day def mukk man ko dédé sama bossay mukk ndax xalé yi mom lañuy sabaré ci taatu palantier bi waye yow sa boss xalé yi duñ ko sabaro li né la nan togg tegg ma xal bi muy mukk ak ma ka nokko lool yalla bu yeboy bi bari bay ñew tegg ma daal di def sama ndax ka ma sa bëgg day xaar ñu sanni suñu tuuti ko ma sanni suñu tuuti ko ma masha Allah ah gis nga sa bëgg bu ñu bëgg bu ko sama ci bëgg bu ko ron tamit lay tegg masha Allah manam sey ka ngi def sepep nga mahal mom dafa gaaw ñoo ndax liñ koy ñulu mo tax ndox bi masha Allah seppi nañ ba pare masha Allah li ñuy def suñu ki yoxos ak suñu shrimp ñu ñu def sama ciép insha Allah xoj nañ ko def nañ ciép xoj nañ ko léegi bi ñu
sore ba pare dañuy def suñu kono liket ma sha Allah gis na def suñu kono liket defon nañ suñu kono li ñu nak da ci baye ba mu ñok ñu ñam nak suñu xol li ñu wara doli doli wa suñu kiyé bi yoy manam suñu xétu dakar ak yoy non sanni ci ak li ñom poudre yi ma sha Allah ba ay ñom lu mu jox ba wax ci sama nak tay bi sama ki la ponna ko dakar am nga mbaal mom dafa gaal sa xoram mo da ngay baye ba muy waje ñoo ba mu on ne xoramu geej bi yepp yaté na parce que ponna ko dakar bi dafa am ni dara ci muy delu da tuna dafa lu lu neta to be nek ni def ni muy ñor na moy suñu neta to be do deug do def tara def ko pare ni ha sa ma xam ngay na wa machallah say suñu dakar waaw makal ma ngi ni ne li moy beug ji ñuy jaay da ngay jël rek def ci bol tangal mom paré na ba paré da ngay ñëw def ci sa bol da ci tangal sul be nek ni sul bi ñuy jaay mom tamina amul dara loy def da ngay li rek gis nga ha gis nga lu mel sul bi soble wawu soble sumbura bu wawu bi mom lañ ko defare moy soble mali bi mom lañ ko defare gis nga su la nexé wiss ci kaw wa ndax boko liyé mom day tass gis nga bu ñoré da bu la nexé wiss ci kaw mais comme xalé yi bëggu ñu netatu bi dama koy dank tek ko suñu mbaxalu jeen ngi ni mbaxalu jeen bu ni mut machallah ñew leen mu lek mu res ak jam mbaxal mi nak ñu koy may ñepp machallah ñepp ma ng koy may ñepp kay leen ñu ay ndogonal sax mu res ak jam legi na madame sekk so sabi mom la leen di won pour bi bëgg la bagage bi nak dañ ko togg rosé ko mais ñing ko toggé bisabu sénégal bi lañ koy toggé parce que ñun dañ ko am fi mom la koy toggé duma ko défé épinage ñu défar ko ba mu neex machallah ci défar bu mucc ayib waaw li suñu sul la dañ ko défar machallah nga nek du nek sul bu toy waaw def ci crevette bu waw def ci touti soblé nga xamné yow do défarat dara machallah bu dé da ngay liré da ngay dank né rek sul gis nga su dee da ngay def wis nga wis su dee da ngay def ci kii nu mu tuddati togg da ngay tibb rek ci kuddu nga def ko suul bee nekk nii machallah i tamit suñu nokkas la nokkas bi maanaam xeetu loo leen soxla rek def nañ ko ci nokkas bi nokkas bi booy togg ceeb bu la neexee mun nga cee rosi booy sóor bu la neexee booy roof kanaar booy roof misri yépp mun nga ko cee def a def ci nak xeytu épice yu baakha baax machallah suñu xeyti épice yu baakha baax lañ ci def wa di moytu tamit nak kib yi nga xamne gaay yi bëgguñu ko mom wallahi daraay kib duggu ci dede suñu épice naturel épice yu baax machallah ñun suñu défé suñu épice ba paré luñuy liggéeyé sax moy konor bi ak soy soja
yoy lañuy def suñuy ñam ak suñuy affaire dal secret dal xam nga amna yo xamne ku ci nek nak ya ko momal sa bop et puis mako momal sama bop waaw ma sha Allah mo nek rof bi mo nek ni bi moy sauce vert bi sauce vert bi lepp lañ ci def lingo mak ka nek lepp lu nit di soxla ci jeun rek xetu jeun wala setu crevette mi ngi ci bir kané gi rek lañu mankel touti manké kané gi touti def ci kané bu yam parce que ñepp bëgguñu kané sauce vert bi di sauter sa crevette dang ko ci def soy def sa poisson braisé da ngay jël def dagaté say tomate comme ñi leen ko mënum sék woné mariné wat ko ci tek ko ci kaw rek duggal ci four bi mom amna lepp ba paré lepp huile d'olive bi lañ ko défaré dem gis nga bi dem mom lañu dajji bi nak moy salibase salibase mom ko le xam nako wa dañ ko défarat gën ci yok ay épices gën ci yok ay affaire bu mu gëna saf dal ma sha Allah salibase do soxlo moutarde de Dijon amna ci manam loy mariné rek amna ci boy togu yap boy togu sauce boy togu chou manam dal sama épices man day cioro ko ko am sa placard man nga raxas bu mu set def sama épices donc ndax amo leneen loy defat nga ne madame secret do ay tiaxan defar ay épices sama kum koor gaangi ñew te dañu wax jigen ñi jappale jigen ñi waaw ma demat ak jigen ñi rek ci sama wañ koor ba ngogu amna ci gaay yi ñoo xamne duñu mëna yamalé xorom wala duñu mëna yamalé ay affaire amo li lo ci doli dudul tibbi ci kuddu boy togu sauce boy mariné sa yap boy mariné sa misui boy mariné sa ganar lepp amna ci ba paré sauce moutarde Dijon bék lepp lañ ko liggé ak huile d'olive yow juste rek xamna lo ci doli wat limo wax rek ku bëgg kani wala ku bëgg ay pobar yoyu doli wat mais manam xétu saf saf lepp amna ci salibase bi man mom lay toggé ci sama wañ bi moy sauce tép tép bi sauce tép tép bi moutarde Dijon lañ ko défaré ak kani ak suñuy saf safal bi bo wajé sa yap ba paré wala nga lak sa lo défar dal loy lak so paré da ngay def comme ni ma def rek def ci bol bu ndaw tek ci sa wet dag sa soblé surtout nak ngay défar ay dibé ak yoyu da ngay défar sa dibi mour dougal ci sa four def sa soblé ak sa yépp so paré mom da ngay tib rek def fi wala ngay défar shawarma wala ngay défar sa lula neex dal tarte wala dara mën nga ko ci mélanger mom dafa neex lepp la am ma sha Allah.